أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سلام الله عليكم fas yéene wax rek ci lu gàtt ci tolluwaay réew mi nga xam ni toll na fenn foo xamante ni la moo wax rek mooy ku nekk war ngaa def sa choix te li olof Njaay di wax rek ku demul dibéeri Muusa dem àllarbay Firawna ku àndut ak dëgg ànd ak fen te li ma waxoon rek ci beneen publication wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo gisee injustice boo ko mënee dindi ak sa loxo dindi ko boo ci mënul dara nga wax ko ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko boo ci mënul dara nga naqarlu ko sa xol nee na lu weesu loolu nag tuddeetuñ ko am ngëm kon defe naa du ñu nekk ci réew mi ba noppi am ñoo xamante ni boo waxee ñu ne ñëpp a yem déedéet loolu ay du dëgg ñëpp yemuñu sa baaraam yi sax tolloowuñu yàlla yemalewul dara sedd na suuf si lu mu koy sedd asamaan si lu mu koy sedd ku nekk jox na ko cëram te cër yi tolloowuñu kon yàlla yemalewul dara boo nee ñëpp a yem ñi fi jotoon jaar kii Sonko bu faloo day ni gars yi doon def rek lay def déedéet loolu moom du lu nu gëm ñun lu nu gëm mooy Sénégal yàlla noppi na ak nun ba mu nu joxee lépp am nañ 400 et quelques kilomètres de côte am nañ matière première yëpp am nañ or am diamant am zircon am phosphate am calcaire am lépp am pétrole am gaz te réew yu yàlla ku mu jox loolu yëpp noppi na ak yow waaw jéggalu connexion bi moo xawoon dagg kon lu ma wax mooy Sénégal yàlla jox nañu lépp am nañ ndox am nañ ay fleuve ay bras de mer yu dugg ci yenn zones yi nga xamante ni mën nañ ko exploiter am nañ des terres cultivables am matière première am lépp am pétrole am or am zircon am gaz lépp ñu am ko am des intellectuels des experts dans tous les domaines sénégalais yi ci ñu dàq jàng ci àdduna bi la ñu bokk am nañ lépp te loolu réew mu ko am lu ma wax rek yàlla du mooy wàcc di ñu defaral sunu réew ñun ñi ñoo war a defar sunu réew yàlla noppi na ak nun nga dem tey réew yu mel ni ay Dubaï ay 50 ans en arrière ay sàmm la ñu woon désert bi ay sàmm la ñu woon yor seen gëléem di dox ci désert bi ba fa pétrole feeñee la ñu développé ba tey ñu doon réew yoo xamante ni le niveau de vie est plus élevé même que dans les pays occidentaux kon ñi nga xamante ni ils sont démissionnaires ils sont fatalistes ñooñu moom du ñu taxawal dara Serigne Sambay nee na àdduna ci reyante lañ koy amee tey da ngay gis pour mala yi sax pour ñu dund gaynde balaa dund faaw mu jóg def ay pexe jéem a fàdd ab mala raam fii laqatu fii daw fii picc mi bu bëggee dund faaw mu jóg naaw xool soobu ci géej gi génnee ci lu mu bëgg a lekk kon ñi nga xamante ni moom dañoo démissionnaire moom ñooñu moom waxuñu ak ñooñu moom doxaluñu dara du ñu sottal àdduna du ñu sottal àllaaxira ñun ñi nga xamante ni nag gëm nañ projet bi muy projet bi nga xamante ni Ousmane Sonko présenté nañu ko ñun ñoo war a défendre projet bi waaw ku nekk apporter si sa pierre à l'édifice te mooy tàmbali ci ñi nga xamante ni li ma wax rek injustice bi nga xamante ni mi ngi koy subir te lépp tege ci ay caaxaan ñi dénoncé ko mordicus avec la toute dernière énergie waaw kon képp ki nga xamante ni yaa ngi toog naan ay nii mbir mi sama yoon newu ci nangam te dëkk ci réew mi te nga defee ni ay bu fi amee yow da nga ci mucc wala sa mbokk boo ci muccee sa mbokk est-ce que dana ci mucc kon affaire bi ñun ñëpp la concerné kon il est temps ñi wax ñi xam fu nu féete waaw il est temps ñi wax nit ñi ñenn ñi neutre yi ñi wax fu nu féete bu fekkee da ngeen féete ci ay caaxaan ci ay fen yoo xamante ni nar suba ngoon ci loo xamante ni dara du ci dëgg loolu moom yan la concerné mais ñun moom ay taalibe Serigne Touba lañ te taalibe Serigne Touba moom dëgg lay défendre ba dee ndax Serigne Touba dëgg la nekk si dëgg la mas a nekk ci lay nekk ba faw waaw te ku nekk ci dëgg moom man jàppale Ousmane Sonko moom damaa jàpp ne fi mu toll nii moom liggéeyal Serigne Touba la waaw kon loolu rek la ñu bëggoon jàllale ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu